Amazon, boisson énergisante beyond the tête des Merlots, on émet cette émission Grand Combat. Assalamu alaikum, Boki, téléspectateurs de la CNE TV, du New Monde entier, qui émission pour Mac Bobo, un grand combat. Bak bejib na moy ñakko sétan dara woru ci tay nak heure bi da na fekk ma fegok suma rak suma xarit di Alhaji Malick Thiandoum waye tay ma nga ca gamo xam nga mom ñaari paaka ñaari bor la day dag ci bi bor di dag ci be bor mais lo ci meunti deg émission bi commencé na grand combat ñakko sétan dara woru ci xam nga samedi bi ñi ngi won Issa Diop Ibamar andi ci ak président mu teggone journée des espoirs di combat yu am solo ki beuron grand combat bi mi ngi ni sama walu ndey jor koku nak moy brise de mer mo done beurek nokia mu done journée bi am solo waye samedi ji ñi nga andone nak bu production mu teggone 2 millions ci Issa Diop Ibamar waye bala ñoo def dara nak xam nga ñun dañuy wéci actualité xam nga ku ci melni ndongolo genn aduna tay di le 16 avril muy ko xamantene ni ku ci ne man na def témoignage waye rawati na nak njabotu lamb ndax ndongolo mak mom dañu am ay jaar jaar ndax rak la won xarit la won man na ne demono tagale demone nañu Italy mak mom petit mbay mo ñu yobbu won waye cassette bi mu jëk geenné tudé ko ndortel dafa ñew ci suma mbapat ndax fa la lukki ko da daan fanano ñun di way mbapat mi ba fajar mu dogo ñibi motax bimu dé ba dégg dali dafa ñew di délo wat ñukul ñabotu lamb kon ñi ngi koy ñaanalat suufu Touba woyef ci kom ndongolo yal nako yalla xara aljanna waye bala ñoo sori damay bëgg rek ñu dem délo Ibamar Diop bu ko défé la fa amone ñu dektal ko téléspectateur yi waxna ñaari mbari arbitre bi leno grenade lay ndangan ñi ngi lewato daw nañu dajé lay ndangar dorno corno mo ngoy dor lay ngi dor grenade roche akuna grenade ba pat mi la bëgg daw nañu dajé grenade téena légui ba deugar
grenade lay ndangan mang koy jongolé lay ndangan jongolé nako tor chouf lay ndangan dan grenade lay ndangan dan grenade akay nanan xalé bi Arbisibleno, Sabal, fils de Salo, Naysan, ah, Khernanyo, fils de Salo, Takanako, Takanako, Jahabal Namoubani, Sabalanga Mbot Nako, Sabaladan Nako, de Kopa Gutokumbot, Mudorwetki, fils de Salo da forcé, Takachawetki Mutokumbot, Mudorwetki, Dan Nako Jelubray. Sabala dan na fils de Sallo Sallo koy jël ci ndey sal waaw Sallo koy jël ci sisuna Cheikh Mbaba gi nonu momit wa ay champion ko dar ndey san soldat boy serer arbi ciblé na boy serer tibu na sou soldat sani daw na jël ko boy serer rasu soldat sax na geño mang koy agn soldat boy serer mang koy pataxlu jar na ca wet ko rob nako galgal tindi nako boy sere rasuna way soldat nga ci ndik la soldat roce kuna boy sere rek soldat soldat ngi dor boy sere soldat betat nako mu kor ko mot nako dan nako boy sere dan nako da ko tegg mot mu tek fess serer dan nako dan nako dan nako day san arbi ciblé na ñatin kabar nako ñatin sekatal nako mi ngi diré ku ndank tir bo dafa chuk ñatin ak gëd nako mu bub ko mu rasu dako songu mu wogi ko Naysan Tirbo kal nako mu contre ko dan nako yaatin dan nako waaw gire ngi nonu giri senior Naysan ñaari mbar yaangi nonu waaw doomu mbacke ak giri senior waaw doomu mbacke sanina lol ngay def worul bo jele remise du bax taxol ben place la ato doomu mbacke waaw wa d'accord fakk nako dor souf doomu mbacke poub nako dor souf Dama mbake boum nako tor chouf Naysan ballo lourd ak Saloum 2 Saloum 2 mi ngi ñaan ñi ngi lewato Naysan xex nañu damante nañu baram xex nañu dor nako ñi ngi xex waaw waaw ñi ngi xex Saloum 2 ballo lour Saloum 2 agn nako zongolé nako dor ci souf Saloum 2 dal nako jël bu reuy jerejeuf xam nga moy limay wax rek xalé sen combat du yomb da fay metti
kenn du may sa morom dara muy journée bo xamantene ni combat yépp metti ndax xalé dañuy ñëw rek samp jaag samp badar dañuy xex dañuy bëré kenn du may sa morom dara ba ci grand combat bi ba ci spécial bi non la démé waye nak fa lay dalalé brise de mer fils ma ngi lay nuyu ma ngi lay fay adjal micro bi ma ngi fay bu baax baax ñu appel bu baax na dëgg ngay sonos ñun daal dañuy conférer conférer bu baax dañuy jappal daal wax dëgg ndax wa xamal ñun mom nek na ay xala yo xamne dañu yag beure tamit nek ay boy ndaw nek tafes ciaray di beure rek beure dal nek na lo xamne ka mon dal motax kep ku ñu jox dal nekul lo xamne dank dal nañ jaaxal non dank nu jaaxal wax deug yalla mais wataay ma bëgg delu ci wataay combat bi wataay bi xam rek andak wataay giñ jappalama tamit ñu préparer ka ñu ko repérer comme dañ préparer yeen combat yi ñu préparer ka bi may gëna sama kër Barki Mohamed dama joy wataay dañ ma taxaw sama dekkondo ñepp ñew taxaw wa zoal wa ñangal wa barñi wa mbaaw ñepp ñu taxawma wa put wa ñangal amu seen fay dal wa ñangal surtout mo wa ñangal dañ ma taxaw Barki Mohamed suma ñëwé dañ bay seen liggéey yépp ngir man capitaine Tiaray ku ci man ni mo ndir bi mbaaw Sambay Diop Sambay amu fay ma nga sa ndaw baax ñom ñepp dal comme Dolimas ñom ñepp ñaw Sambay ñom ñepp dal ma ngi sante ñepp ku dim da nga joom bi mbaaw ñom ñepp dal wa jappal na no baax Birayin dëgg mu tan def jël amo fayam ñom jégg ñom biraga ñom pagay ñom ñëp dal taxaw na mu baaxa baax ñom ñëp sama dekkul do yëp dal ni ce premier grand combat wa ban différence la am ak Thiomba yu jëk yi waaw xama rek grand combat wa dëgg yaalla da am nokay paré ta bi dañ ka paré ñing ko wara paré ndax nokay ya tamit ñëp dañ ne wuñ ñu ko jël ndax ñun ay xalaan tolu ko ñu fuñu jël nako ya mais man xamna li nekk ci man ta xamna man lima gëm wa dëgg yaalla ñi may andal tamit xamna mu baax may kan waaw ñom tamit ñu gën ma sé poussé ma jël nako ya motat jurom ñewé nekul luñu metti ci ñun dal ñew yalla yombal ñuka tamit naka ya tamit ñu koy santaw baax mom champion la dika ñaanal bu amate combat yalla may kandam wax deug wa jere jeuf koku moy brise de mer numéro 2 dernière sortem avant bi mi ngi dajé no mbart numéro 2 de ko dor mu daanu mbart di ndaanan bo xamanteni daan na ñepp way kim doon dajé lit ci ay dara la joggé daan ay dara daan yu sundur doomu balla gay daan cheikh ñang doko jël brise de mer kon lo ci meunti deug ñaari nanana dajé kenn ku ci na ci ndam nga joggé ci ay série de victoire waye limay wax rek ñaari ndamay duggu mais benay genn dañuy delu wat estade Iba Mar Diop rek sétat la fa xaw ke ligue ak lay soppi arbitre siblena ni nga lato ke ligue ak lay soppi ke ligue mi ngi séré ndamay lay soppé sanina daw nañu dajé ke ligui genné nako dor nako mu wa europe ke ligui dor nako mu europe ke ligui tay xex la andi ke ligui tay xex la andi ta barakat la xex nañu daw nañu jappanté ke ligui mi nga serxal lay soppi ak ke ligui lay soppi ak ke ligui waaw walaay soppi génne war le waat na ke ligui léegi am na 3 avertissement waaw waaw daw na tënk ko ke ligui jël na ko laay soppi jël gandalu rëcc waa jeex na laay soppi am na ndam laay soppi am na ndam laay soppi am na ndam waaw yeg bu reuy ndax bu fekke dafa am suñu rak bok ci ñun di prési mu jël journée bu toll ni deloko bool yi mbekt mu reey lay doon ci ñun muy lo xamne dañ ci gëna rafetlu encore bi mu jëlé drapeau bi vraiment deloko kenn ko xamne dafa bokkon ci ñun yalla mom ko té papam aussi di kenn ci ñun donc vraiment lepp rafet man ñew fi nak tew fi pour représenter fi bawol yépp ndax devoir la tay ci ñun bawol ñu jappalé xalé yi melni prési ndax seen lepp dañ ko jël déloko bawol bo xolé mbeuri fi bëré tay daf lay birna rek ki pass passam ak yeneem mo nekkon jappalé mbeuri bawol yi pour ñu émerger kon ñun en tant que maire ci dëkk bawol yi suñu devoir tay moy ñu jappalé prési gungé ko ba vraiment limu yéné ci bawol ci lamb ji bur yalla défal ko ko wa est ce que xam nga ay arti ginaaw buñ dé teug lamb bool sax li ëpp ci mbëri dañ koy jël ci yeneeni gox
mais légui bo fay teug lamb man nga yem ci mbeuri bowal rek lolu yow ban gis gis nga ci am lolu dedi lo am solo lolu moy wone ne lamb def na ay djego ci bowal waye tamit def na ay djego ci senegal té lolu nak djego yu rafet yoy bu amé vraiment nañ ci délo ñuko nak acteur yi lamb yépp commencé ko ci yeen communicateur yi yeen journaliste yi yeen ak wa CNG aussi ma félicité len waye aussi supporter yi nga xamné sa bu lamb jogé ñu juk vraiment ak mbeuri donc vraiment djego la bo xamné fierté lañ ci am parce que nak lamb ji sport la mais métier la aussi bari na tay ci bawol ay mbeur yo xamné ñu ngi ci danse doole di ci am lu yobu sen kër kon vraiment luñ ci man ñun dañ ci wara japp dañ ci wara gëna duggal suñu loxo may lancer un appel doomi bawol yépp képp ku yalla man lo dara vraiment nga duggal ci sa loxo ñu gungé lamb ji di wax ahlul lamb yépp ñu ñaanal madar ba yalla may ko ndam bu madar ba jëlé ndam li andiko suñu fërta lay doon motax dañuy bër lepp and ak mom diko ñaanal ci luñ am ci luñ man pour yalla defal ko ndam su coupe d'afrique bi passé ñu ñëw nak mois de mars digante Sarko ak Moudou Anta tek nañ ci juroomi combat yo xamne benen affaire lay doon dama ci nga taxol affiche bu mag kagn moy doon sa premier journée je inshallah suñ premier journée ñu koy def mois de mars 11 mars digante ndongolo ak kewel waaw sama message ci lamb ma ngi rafetul lamb début bi mu commencé yalla nañ ko égalé ci alhamdoulillah rabbil alamin vraiment lepp rafet na lepp baxna tay la sama première journée ma délo ci ndjukal bawal parce que doudé da ngay yag di teug ñulay jappelé doy teug di teugat dama né bala may mos dara il faut ma délo ndjukal bawal nga xamné nak damay jox rendez-vous amateur yi le 19 mars dorté commencé sama journée mais bala may def dara délo ndjukal bawal rek moma intéressé parce que bawal da numa yaga jappelé yow sax xam nga ci dara bi ma nekké ci mbeubat yi di ñew di rampé ba ni dal motax doy def dara nak ñi ngay andal il faut nga délo leen jukkal lima ci gëna neex nak ko xamantene ni daw dafa bokkon ci sama groupe yalla jëlé ko fi mu gën aduna mu doon Modou Diouf nga xamne mo doon taxaw sama porteuse mom la nu rendre hommage tay parce que dafa gën aduna wa groupe bi yépp ak suñu mbokk an ci dal mu doon lo xamantene ni tay sama yaram neexul sax carrément wa merci avertissement bi luko waral waxuñu ko Brice de Mer ak Nokia ñagay démé wét Nokia ngi diré ko top ko Nokia doxna ci kom xex nañu fofu ci biti arbi sible watna Nokia ak Brice demé nañu wét Nokia ak Brice dawna jël ko Brice de Mer jël nako dan nako Brice de Mer dan Nokia tank ba la jël taf ko wagn ko mu teud Brice de Mer dan nako dag la dan nako jël bu roy jërejëf defé na né lu né fang kèn du ko laccé walbit gangalam nga dan ko jël bu reuy bu nga ñibé ciaroy ak bi nga dané ci bes bi nan la def ci yow ajal mi xol waaw limu def simon moy tay kuma ni papa lajkan dama owon tay dima conseiller bu baax mo tay bima dané am xel ci mu la ñëk dem o mo may ma xaliss bari conseiller dal néma bu agé ni ngay bëré ak na ngay bëré motax wax deug yalla dama contane ci mom mais contane son baax groupe ciaray tamit dañ sé japp motax tay dama non dé rek mais damay am dam dama gis mu seuketal la nga genn ta sa dernier combat ci kaw la jexé da nga dor ci nga don fa rek mu daal waaw tay mu seuketal la nga daw xex bi rallonge bi la wala lim la sout lan mo waral lolu non lolu sax ndax man wax deug yaa bu day xex rek man nga mais tay bi may genn dañ ma yeb dañ ma tay nekul bis bo xamne da day ñew nek fay xex ndam nan soxla dama beere ji ndax bu day beere man nga motax bu ma ñewé beere bu la gëna soxla man xamna ne tay bu ma ko jappé lamb jeex
ndax man dama ëppal ni rek mais gëm na né ëpp ma doolé gëm nga né ëpp ma mëna la ëpp fo li mais ëpp la doolé waaw ndax ñamay contagal way Kiri Diaray dañ sey jappa ndax man xamna ñamay contagal contagal ku mëne tay qualifié deux dam combat yalla naka yalla may ndam Abdoulaye Mbaye Diop Fallou Fodo Zerar ñoo ñëpp dañ may jappal dal mo dafa contagal wa Kiri Diaray Kaver dama taxaw bu baax tamit jappal mo bu baax ci contagal gi lepp wala dal tay ma ñëwé ci jaaxaluma paré boy Diaray ñëpp jappal ma groupe Diaray yépp bi may jog ñëpp jog néma tay lo bëgg dañ ci taxaw jox ma xéxu bari ma jox la ay sikéñu jox ma xéxu bari dal groupe yam mëna tay sama bakalaté rek mais xamna ni tamay am tam inshallah wa xam nga bi écurie doon juroom ben wa Diaray amna écurie wa reine écurie di 155 écurie ñoo existé digënté école de lutte ak écurie wa nga am ndam lu reynon bir Diaray ba nga ñibé wa Diaray ban yéggé lañ am ci ndam li nga am wa Diaray dama ko ndar rek ndax wax deug yalla ñoom ñëpp a jox tay kuma ni Kharim Diaye 1 Kharim Diaye 2 sapuy dama jappal dal motax bima ñëwé wa écurie Diaray Kaver ñëpp a ñëw jappalama écurie Diaray ñëpp ndam dal seen ndama dal ñoom fi tuwa lañ bëggoon motax ñoom yomal contact ñoom ñëpp a ñëw taxawuma ñoom ñëpp dal wax deug yalla Diaray gëpp taxaw na ma dal wax deug yalla jeureujeuf prise de mer comme limay wax rek ñun ku ci ne dañ lay jox li nga yello te ku ne xamna ne beure simple bi fi ci Sen TV dañ leen jox sen waccu way bu ko defé dañuy delu wat Ibamar rek stade Ibamar ñep and ci ak mbou production mise bi 2 millions won kon ñu delu wat stade Ibamar Yalla na ba mudu ba dalola ba siaga ngajore Saratu na isatu
yalla na mamadou fatel ala basia nga jere Zarata da isato, yalla na mamadou fatel ala basia nga jere dila ziar dila laj sey yek yek ci lamb ji ni len delo ziar len sant di len nuyu nuyu bo andak bu amul fum bu am fum commence am fum yam suñu yek ci lamb ji moy liñu ndek yek rek moy neex nañu top suñu ba egg suñu bir xol ndax te lamb dafa di ciosanu senegal donc buñu ci wowe buñu ci wowul yeb dañ ci tew waaw degal lool moy yegg yegg bi nga xamanteni am nañ ko ci lamb dal buñu ci wowul yeb ñi ngi ci bir lamb tay nak dañu ñewoon ab ben délégation représenter suñu camarade suñu responsable Brakan Ndiaye qui aujourd'hui est ici qui quoi prison bi waaw maay nak rafetul lool lamb ji ak mobilisation bu forte bi mu am ni promoteur bi aussi diga gërëm lool si lu mu tuddé dal combat yi moy suñu leader Brakan Ndiaye Mamadou Pouy moy liw tior numéro 2 mo jël loxo bi tekko ci om bi damante nañu baram Mamadou Pouy jël nako Ibrahim ñi nga rasu way Mamadou Pouy bayiwul ñi gi teyenté Mamadou Pouy añ nako daan nako Mamadou Pouy daan nako qualifié na demi-finale Souleymane Camara ak Tiaka Franc ak Pakala Arbitre sifflé na ñom tamit Pakala jël na no ñi ngi lay ato ñom ñaar Tiaka mo jël Souleymane Camara waye Franc ak Pakala ñi ngi lay ato Franc ak Pakala Franc japp na Franc japp na ëñ nako tax sa wét ga tak nako mu mbot ko ñi ngi ci suuf dam nako lonko nako mbot Franc bañ na lonko nako mbot Franc bañ na Franc ci cuis ba tak nako taf nako diko sukar bi daan nako Franc daan na Pakala dako taf sukar bi ko Tiaka dan Souleymane Camara moy benen demi finale bi ku ci dan li wicior de ngay dajel muy Mamadou Pouy ni nga ato ñom ñaar Tiaka fay ak Franc Franc gi géré Franc ak Tiaka Franc ak Tiaka Franc Tiaka kor nako Franc kor nako koronté nañu Ndaysan Tiaka jël nako xar nako kott nako dor souf la ilaha illallah Tiaka fab nako xar ko dor souf dako kaf muy bañ mu sentiré ko xar ko dor souf Tiaka en finale di wax di laj sa yegg rek ci sa première journée ban yegg yeg nga ci am
wa sante yalla bu baax sante yalla bu baax ndax bo xolé bis bi limu dajal dafa bari ndax Adrien Senghor teug nañ té Sénégal mi ngi football waye sante nañ yalla may gëreum amateur yépp di gëreum amateur yépp paré bis bi ma ngi koy ñaanal fa mu nekk yalla génné ko fa ndax nit bu baax la mok ñom bamba ak yépp ndax ñing ñuy jappalé waaw bi mo xolé bi moy deuxième édition biñ koy doora tourer ci terrain football lañ ko tuddé té bobu amon nay nombal bat mënono gis bopam né ci terrain football lañ ma tuddé lo tax ñu dolil ko bis bi tuddé ko ñu koy ñaanal yalla fa mu nekk gaay génné ko ko way ñi ngi sant yalla yépp ñi ngi sant yalla baax di gëreum ñëpp rawati na nak wa CNG wa ndax jappalé nañ ñu suñu première bis dal contant nañ ñu ndax bo amé li ci première bis sant yalla la digëntalé wi cior numéro 2 ñu nan ko modou pouy ak tiaka fay tiaka kabar nako arbitre sifflé na liwi cior ti bina souf raxasu ndaysan tiaka ak liwi cior tiaka fay ak liwi cior tiaka fay ak liwi cior dawna djel ko ndaysan djel nako mu genné ko waaw godd nako mu replier fakh nako warna ko ndomba tiaka warna ko ndomba waaw defna 3 appui defna 3 appui mang koy bourwet mbankan nako tiaka djel na final bi beureug ra demé ba légui mo acheré interview bi grenade la ndangan ñi ngi lewato daw nañu dajé la ndangar dorno corno mo ngoy dor la ngi dor grenade roche ko no grenade ba pat bi la bëgg daw nañu dajé grenade téena légui ba deugar grenade la ndangan mo ngoy songolé la ndangan songolé nako dor ci souf La indangan dan grenade akay nanan xale bi Arbisiblena Sabal fils de Sallo Naysan Ah xex nañu fils de Sallo tak nako jaxabal na mu bañ Sabal nga mbot nako Sabal dan nako de ko peug teug mbot mu door wet gi fils de Sallo da forcé tak ci wet gi mu teug ko mbot mu door wet gi dan nako jël bu doy Sabala dan na fils de Sallo. Sallo koy jël ci. Ndaysan waaw Sallo koy jël ci sisuna. Cheikh Mbaba gi nonu momit. Ay champion ko dar. Ndaysan. Soldat boy serer arbitre sifflé na. Boy serer tibu na sou soldat sani daw na jël ko. Boy serer rasu. Soldat sax na gëñu mang koy agn. Soldat boy serer mang koy pataxlu. Jar na ca wet ko. rof nako gal tindina ko boy sere rasuna way soldat nga ci ndik la soldat roche ko na boy sere rek soldat ngi dor boy sere soldat betat nako mu kor ko mot nako dan nako boy sere dan nako da ko teug mot mu tek fess
sereer dan nako dan nako dan nako day san arbi siblé na ñatin kabar nako ñatin sekatal nako mi ngi diré ku ndank tir bo dafa chuk ñayti nak a gëd nako mu bub ko mu rasu dako songu mu wakiko Naysan Tirbo kal nako mu contre ko dan nako yaatin dan nako waaw gire ngi na ngi ni sama walu ndey jor koku nak moy brise de mer mo done beurek nokia mu done journée ba am solo waye samedi ji ñi nga andon nak bu production mu tegon 2 millions ci Aissa Diom Ibomar waye bala ñoo def dara nak xam nga ñun dañuy wéc ci actualité xam nga ku ci melni ndongolo genn aduna tay di le 16 avril muy ko xamantene ni ku ci ne man na def témoignage waye rawati na nak njabotu lamb ndax ndongolo mak mom dañoo am ay jaar jaar ndax rak la won xarit la won man na ne demono tagale demone nañu itali mak mom petit mbay mo ñu yobbu won waye cassette bi mu jëk geenné tudé ko ndortel dafa ñew ci suma mbapat ndax fa la lukki ko da daan fanano ñun di way mbapat mi ba fajar mu dogo ñibi motax bimu dé ba dégg dali dafa ñew di délo wat ñukul ñabotu lamb kon ñi ngi koy ñaanalat suufu tuba woyef ci kom ndongolo yal nako yalla xara aljanna waye bala ñoo sori damay bëgg rek ñu dem délo Ibomar Diop bu ko défé la fa amone ñu dektal ko téléspectateur yi
Amazon, boisson énergisante Beyond Tarte et Merlot. On émet cette émission Grand Combat. Assalamu alaikum mbokki téléspectateurs yi la Sen TV di nuyu le monde entier ci émission bu mag bobu ñu nane grand combat bak ba djibna moy ñak ko sétane dara woru ci tay nak heure bi da na fekk ma fegok suma rak suma xarit di Alhadji Malick Thiandoum waye tay ma nga ca gamo xam nga mom ñaari paka ñaari bor la day dag ci bi bor di dag ci be bor mais lo ci mënti deg émission bi commencé na grand combat ñak ko sétane dara woru ci xam nga samedi bi ñi ngi won Issa Diom Ibamar andi ci ak prési mu teugone journée des espoirs di combat yu am solo ki beuron grand combat bi.